effort bu gën a màgg mooy nga fexe bay doxee ñaari tànk sax bañ a doxee benn tànk di déggee ñaari nopp te bañ a déggee benn nopp di xoolee ñaari bët te bañ a xoolee benn bët di dóoree ñaari loxo te bañ a dóoree benn loxo bu dee mënoo yegg ci loolu balaa ngay ñëw ci Baay ak ba nga ñëwee ci Baay sa xaal soreewul ndax dangaa ñëw indaale naqsu bëgg a nekk ak moom ànd ak naqsu te Baay kamaal rek la yelloo kon kuy roy ci moom kamaal rek la ñu war a gis ci yow te oote boobu nag daf koo teg ci dëgg wax na benn magam ne ko laa ahmilu nnaasa illa ala taqwallahi fi sirri waljahri bimtithali alawamiri wajtinabi alnawahi والاجتماع للصلوات الخمس وقراءة القرآن والذكر والاجتماع للوظيفة والعمل بكسب الحلال فمن امتثل أمري فلا يشتغل إلا بهذا ومن لم يمتثل أمري فما أنا بصاحب سيف وما على الرسول إلا البلاغ المبين mu ne ko man du ma ommat nit ñi jëmale leen ci dara lu dut taqwallahi li jiitu loolu sax inni daiman mushtaghilun bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari bi lisani wa qalami wa qawli wa fi'li man heure bu nekk rek maa ngi ittewoo jubal nit ñi ci sama làmmiñ ci samay jëf ci sama xaal ak ci samay bind nit ñi duma leen oo lu dut ci ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb topp ay ndigalam bàyyi ay tereem dajaloo ngir julli dajaloo ngir wasifa dajaloo ngir jàng alquran dajaloo ngir zikkër góorgóorlu liggéey ngir fàggulu dagan képp koo xamante ni nga ne sama taalibe nga lii rek mu war a nekk ci itte sa itte bu dee nag da nga ne sama taalibe nga te lii nekkul sa itte man du ma borom jaase boo xamante ni damay ñëw pour rey la waaye danaa xam ne daal li ma waroon sama digganteeg yow wax naa la ko mooy lii mooy sama yoon boo ci jaaree jaar nga sama yoon boo ci jaarul jaar nga sama yoon boobaa moom wàcc na moo tax Seydi Ali Cissé waxoon ci benn waxam ne sëriñ bi moom noppalu na ndax wan nañu ñi gis xamal nañu ñi xam jàngale na ñi dégg comme moom noppalu na li ko waroon def na ko taalibe bi nag mooy xool ndax li ko war ci digganteem ak sëriñ bi def na ko Seydi Ali mu ne bu dee li nga àndeeg bàyyi nekkoo ci yow yaa weddi sa bopp yow yaa weddi sa bopp te ku nekk war naa góorgóorlu ba bu mu weddi boppam bàyyi nag comme wal maw'izati al-hasanati dafa bokk ci ay mbiram dafa am ay bayit yoo xam ne daf koo jagleel ngir taalibe yi nga xam ne dañoo askanu ci moom ndax majzuub yi daan nañ feeñoo yenn xaal yoo xam ne bàyyi daf leen daan jàjji di leen wax ne ñëw ma fi pour yàq diine ji damaa ñëw pour defal ñëw ma pour yàq diine ji damaa ñëw pour defal moo tax waxtaan bi damaa tànn ñeenti bayit yoo xam ne mi ci nawaadiril hikam li ci laa ko bëgg a tënk lii dana ko mate bàyyi dafa wax ne laqad xaaba majzubun saxa wa tamarrada wa lam yuxsin altaati maala an ilhuda faman balaga almatluba falyasca shakiran wa illa fa jazmu alruuxi nahju lirrada alaykum bi aadaabi alsuluki hanitumu fala taxsabu dahran bi an tutrakuu suda ويحسن تقليل الكلام لتقتلوا نفوسا بتقليل المنام تسهدا من لقد خاب مجذوب صحا وتمردا bépp majzuub boo xamante ni dem na ba xiri kon bu xiriwut am na ngant gannaaw xiri mu féttarlu ci kaw ndigal yi kooku perte na majzuub mooy ki nga xam ne yàlla moom na bakkanam ba gisatul am ak leneen lu dul yàlla te boobu xaal la boo xam ne nit du yegg ci kennal yàlla lu dul ne dafa yegg ci xaal boobu njëkk Baay dafa wax ci beneen risaala boo xam ne risaala bu matal la ci wàllu taalibe nu mu war a mel ak wàllu faydu nu mu war a doxee Cheikh Abul Fath indi na ko ci Aqdun Nafis waaye bokk ci téere yi nga xamante ne yàlla dogal na ñi tasaaroo ñi génn li amrin aw li aaxar Daxaan indi na ko ci téereem Jawaahir Rasaa'il juzu salis Baay wax ci ne yajibu ala al insaanu laa budda lahu min al baqaa'i mu ne insaan doomi aadama bi Allah foog mu des wala baqaa illa baada alfanaa'i te des mënta am
ba pare nekk mat lu dul ne dafa nekk gannaaw fanaa ndax Sufyaan kay waxoon nañ bu yàgg ne albaqaau qabla alfanaai xijaabun walbaqaau baada alfanaai kamaalu des fi lu nekk nga jox ko àqam te fekk na àggoo ci jeex ci yàlla loolu kiiraay bu bit la waaye des fi lu nekk nga jox ko àqam te yaa ngi xam ne dara amu fi lu dul yàlla loolu mooy mat bàyyi mu ne baqaa mënta am lu dul ne fanaa daf koo jiitu wa man lam yafna maa waxada allah mu ne ku yeggut ci fanaa aggut ci kennal yàlla subhanahu wa taala ndax li fekk kii kennal mi ngi fi ki ñuy kennal ne fi ñaara fi nekk kon tawxiid amagul comme ni ko Cheikh Tidiane waxee bàyyi mu ne yàlla wax na ci alquran ne wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara bokkaale bi gën a màgg mooy gis am ak leneen lu dul yàlla gannaaw bokkaale yéeféer yi nga xamante ne mooy jaamu lu dul yàlla gannaaw bokkaale ñi nga xam ne jullit ñi sax mën nañ cee dugg ci def mbir ngir ñi ne yaa mën wax xam-xam ñi ne yaa am xam-xam joxe ngir ñi ne yaa tabe yooyu yëpp ci xeetu bokkaale bokkaale bu gën a màgg mooy gis am ak leneen lu dul yàlla bàyyi mu ne yàlla ne wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an ci lañ xam ne nit mënta yegg ci loolu lu tut ne dafa jeex ci yàlla subhanahu wa taala mu teg ci ne wa man faniya wa lam yabqa fa huwa abtaru nit koo xamante ne dafa jeex ci yàlla ba pare gannaaw loolu desul kooku dafa dog ci xadara bi dafa dog ci pays yàlla bi mun nañ koo mellale ne diw aarif la mun nañ koo mellale ne diw borom xam-xam la te fekk na ay futuxaatam yi war a jugee ci pays sëriñam dog na bu yàgg te moom yëgu ko te Baay wax na loolu ne bëri na fii ñu fi nekk ñi ngi wax nit ñi di leen déglu te alkaane rek lañ ciy jëlee ndax man dagg naa seen ma bu yàgg Baay teg ci ne doomi aadama bu nekk mooy ñi nga xam ne mooy taalibe yi bopp al-insaanu ida marra bihi al-fanaau walaw yawman wa aada ka annahu mahjubun fa dalika kaamilun wa man faniya wa lam yabqa fa huwa sabiyun wa xaasha li ashaabi Cheikh Tijaani minhum Baay mu ne doomi aadama bu dee xaalu fanaa daf koo romb donte ne ci benn bés la donte ne ñaari bés la donte ne benn laxza la mu dellu gannaaw loolu di dox ba nga xam ne ku ko xool sax day defe ne kii mahjub la xamul yàlla Baay mu ne loolu mooy mat waaye ku jeex ci yàlla del si woo xasu la de waaye daf ne xale nga te xale nag mu ne Cheikh taalibe Cheikh Tidiane war naa góorgóorlu ba buñ ko boole ci xale ndax moom Mawlana Cheikh Ibrahim dafa yàgg a tàqali ci mawduu bi nii wax na ci risaala bi ngeen xam muntaqim yi ñëpp ne taalibeem naka la war a mel mooy diw ak diw yàgg nañ cee jaar ba mu ne risaala bi ku ne teelu na jumla bi mu wax ci beneen bayit boo xam ne wax na ne yaa ayyuha saaliku in lam tudhabi fa anta yaa ayyuha almajzubu in lam tasluki fa anta abtaru fa wayka fasluki wa ayyuha saaliku in lam tudhabi fa anta mahjubun fa saa'iru ansabi wa innama alkaamilu man qad jama'a bayna almaqamayni fa hada man sa'a ja'alana allahu min alladhina qad judhibu haqqan wa yaslukuna بجاه نجل الحاج عبد الله مرشد كل غافل ولا إمام الفيض التجاني في عصره وحجة العرفان بمجح وجاه شيخنا الختم التجاني بمجح mu ne képp koo xam ne dafa sóobu ci yoon wi ba pare àggut ci am xaalu jazb kooku mahjub góorgóorloo mooy na góorgóorlu pour àgg ci xaalu jazb ki nga xam ne majzub la ba pare mu ne boo sóobuwut delluwaat jox sharia xaqam jox xaqiiqa xaqam yow da ngaa dog ci pay bi mu ne ku mat ci dëgg mooy ki nga xam ne boole na ñaari maqaama yi mooy boole na maqaama fanaa boole maqaama baqaa di doxee ñaari mooy kooku mooy borom ñaari tànk yi muy ñaan nag te bàyyi lu mu ñaan rek nangoon mu ne yan nañu yàlla def ñun ci ñi nga xamante ni dañoo am jës bu dëgg ba pare ànd ak loolu ñu ngi soobu bëpp leen gis day jàpp ne ñii commencé gun te fekk na ñu ngi ci ñu waxtaan mooy li bu sori taggeewoon sëriñam ne qad naala gaayata maa yarumu lmuntahi min rabbihi wa lahu ijtihaadu lmubtadi am na dayoog li nga xamante ni ñi mat ñi am nañ ko te boo ko gisee ni ñuy góorgóorloo da ngay jàpp ne góorgóorlu ku tàmbali tey la te fekk na yegg
te mag ñu nekkoon ak bàyyi yëpp bañ demee ba jot seen maqaama yi bés boobu lañ gën a tuuti ci seen i bëti bopp te bés boobu lañ gën a rëy ci bëti keneen ku dul ñoom. am na kenn ci ñoom rek koo xam ne tukki na dëkk bi mu demoon kenn jugee fa ñëw di ko laaj bàyyi ne ko ana Cheikhul Akbar ñëw dafa ñëw Medina ana Cheikhul Akbar ñëw ko ci bàyyi mu ne waxuma kii Cheikhul Akbar laay wax. ñi laaj ko fu mu jugee mu ne dëkk sàngam bàyyi mu ne xam naa diw wax fan yii moo fa demoon comme ñëw boobu ci kanam bàyyi ñëw naa wax dina ma Cheikhul Akbar. comme ñi paree ci ñoom dañu doon gis seen bopp ndaw ci seen i bëti bopp màgg ci bëti nit ñi ndax ba leen bàyyi joxee kamal la leen jox ñu boole ñaari xaal di doxee moom ndax xam-xam ñaari xam-xam la. xanaa say dafa jàngale ci benn manzuma ne wali shar'i ilmun laa yazaalu mu'azzaman walakin lubaaba lubbi ilmu lxaqaa'iq wa fi lxalqi ilmu shar'i yunsabu mutlaqan wal aaxaru fi lbaaqi lqadiimi lmawaafiqi wa lilmustafaa ilmaani xassa bi waaxidin wal aaxaru qad abdaa li kulli lxalaa'iq mu ne am na xam-xam bu ñu naan xam-xamu sharia sharia am na xam-xam boppam du dañ mukk muy war ñi koy màggal waaye nag lugg bi xam-xam bu xóot bi xam-xamu dëgg bi xam-xam bu wér bi mooy xam-xamu xaqiqa mooy xam-xamu maarifatu billahi tabaraka wa taala ndax mooy xam-xam boobu nga xam ne ay téere mënu koo jàngale yëg-yëg moo koy jàngale lakinnahu biduni dawqi lmaaduri wa dawqu yugni fihi an muabbiri yëg rek suukar si neex na ñam ko rek moo la ci mën a may tafsir bu leer waaye luñ la ko mellal tamit lu tax nga xam neexaay bi naka la sax mu ne nag wa fil xalqi ilmu shar'i yunsabu mutlaqan xam-xamu sharia moom ci mbedd bu yaatu bu mel ni mbedd bii léegi ku mel ni Cheikh Moussa toog di teg naan faslun fi taharati at-taharatu qismaani taharatu hadasin wa taharatu xabasin di ko jàngale ñëpp di déglu ku romb ku yoonam nekkul mu déglu ku yoonam nekkul tamit mu déglu ndax pour ñëpp la moo tax mu ne yunsabu mutlaqan waaye nag wal aaxaru fi l-baaqi l-qadiimi l-mawaasiqi beneen bi nag mi ngi ci fi l-baaqi l-qadiimi l-mawaasiqi mi ngi ci alquran dëgg ndax alquran mooy qadim bi nga xamante ne ay mawaasiq am qadim la waaye mi ngi ci dënn góor yi nga xamante ni ñoo koy joxe ci niñ ko bëggee mu ne walil Mustafa ilmaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko ñaari xam-xam xassa bi waaxidin wal aaxaru qad abdaa li kulli l-xalaa'iqi benn jagleel na ko ñu ko neex ci saxaaba yi benn mi nag jox na ko mbindeef yëpp loolu mooy tegtal xadis bi Seydina Abu Hurayra wax ne حفظت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم جرابين أما أحدهما فقد بثثته لكم وأما الآخر فلو بثثته لقطعتم مني الحلقوم jël naa ci seen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mokkal naa ci moom ñaari mbuusi xam-xam ñaari façon xam-xam la bëgg a wax rek ñaari ndabu xam-xam benn bi mooy bi ma leen jox ngeen dégg beneen bi nag bu ma ci waxoon benn baat rek ngeen dagg sama put bi léegi wala waa ji di wax ne yaa rubba jawhari ilmi law abaxtu bihi la qiila li anta mimman yacbudu lwasana wala staxalla rijaalu muslimuuna dami yarawna aqbaxa maa yatuunahu xasana bëri na wurusu xam-xam boo xamante ni bés bu ma ci waxoon dara rek nit ñi sax danañ ma tuumaal ne nekkatuma jullit ay nit yoo xamante ne ay jullit lañ wala staxalla rijaalun muslimuuna dami ay nit yoo xam ne ay jullit lañ xam nañ ne bakkan kenn waru koo rey lu dul ci xaq kon na ko yàlla subhanahu wa taala jàngale wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bilxaqi danañ ñëw rey ma ba pare di def lu ñaaw ba pare jàpp ne dëgg la ñuy def ngir li ma wax noonu kon wa askutu an hada wa lastu muwaaniya lu jar a bàyyi xel la ci lu nekk yenentu jagleel benn moo tax mu continuer di jàngale moom Abdul Sayd di wax ne wa ballagahu billafzi id huwa waadixu jamian jihaaran lam yada aw yumaariqi xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xamu sharia daf koo jottalee ak làmmiñam yaa ayyuha rasul balligh ak làmmiñam la ko jottalee ak i jëfam nit ñëpp gis ko nëbbu ci dara wàññiwu ci dara nim ko yàlla waxee noonu la ko waxee wàññiwu ci dara ndax loolu mooy ndigal bi
mu ne wa ballaga bil imdaadi al axara baatinan bila ahrufin fafham wa fakkir wa saadiqi. beneen bi nag jottali na ko waaye jottalewu ko ci ay baat ci ay mëdët ci ay tëbb la ko jottalee bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadahu fal qawmu hada qaalu. boobaa nag nit ñi ñi ngi rawantee ci xam-xam boobu ci mbëggeel bi ñu am ci yenantu ci jeex bi ñu am ci yenantu boobaa yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jottalee ñaareele xam-xam bi ci mëdët ci baatin du ko jottalee ci ay xaraf ndax xam-xam boobu ay xaraf mënu koo tënk. boobaa boo ci yeggee faalam wala fafham déggal wa fakkir na nga ci xalaat wa saadiqi na nga ko dëggal ndax taqaddasa ruuxul ilmi fi llahi an yura taataahu athaaru ddawa walmahaariqi wa man yaddaci alirfaana wa huwa mushahidun siwa allahi fi dacwaahu laysa bi saadiq. mu ne màgg na sell na ruuxu xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xamu maarifa ñu gis ko ne ay kayit ñoo koy tënk ay big ak fooy ñoo koy tënk loolu big ak fooy mënu koo tënk. mu ne te képp koo xamante ne yaa ngi oote xam yàlla yaa ngi oote jeex ci yàlla ba pare yaa ngi fi nekk ba tey di gis am ak leneen lu dul yàlla di xëccoo di xiñaanee nit ñi di soxoree nit ñi dëgg-dëgg da ngaa oote ne da ngaa xam yàlla waaye xamoo yàlla bëggoo ndax ku bëgg yàlla jeex ci yàlla du dana tal leneen lu dul soxoree mbindeef yi dana tal leneen lu dul xeex ak nit ñi li muy tal mooy yegg ci xaal bi bàyyi àggoon ne lii nadratun ila ibni aadama yastaxilu maaha al bughd maa ngi xool doomu aadama yi bët boo xamante ne bañeel mënut a ànd ak bët boobu ndax bu dee ku ndaw nga gis ne ñi ñëpp ay jaamu yàlla lañ fa inna dal xalqa ibadullah fala tadir axi ibadallah ñii ay jaamu yàlla lañ bu lor jaamu yàlla lañ bu dee nga gënal xóot dem ba gis ne sax fii ay jaam nekkul fi yàlla ki feeñu waayam rek fi nekk boobaa gën naa màgg ngay juum ci xaq kenn. majzu boobu nag lii rek moo ko mën a dimbale mu xam ràññee bu jaaree ci biir ci téere yi mu jaar ci bee ci yëg-yëgam bu paree di doxal bu téere yi di doxal bi nga xamante ne jëlewu ko ci téere boobaa mu yegg ci mat ndax wala ilmu ilmaani mooy li nga wax léegi bii ci téere yi nga ko mën a jëlee bii mënoo koo jëlee ci téere yi waaye heure bi ngay yegg ci xaala jës bi bàyyi mu ne jës bu benn fan ñaari fan doy na ci passé loolu la fi dox ba moo ko mu teg ci ne wal majzubu fi ayaami sukri laa malaama alayhi laa malaama alayhi mu ne majzub bi jamono bi nga xamante ne mi ngi mandi ci yàlla jeex ci yàlla subhanahu wa taala kooku kenn waru koo yedd ci xaal boobu mu nekk ndax xaalu safaaw la nekk safaawun wala maawun naka la ko waxee léegi wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun lu toog wa ruuxun wala jism xaal boobu noonu borom talut kenn talut waaye mu ne ku nekk ci xaal boobu wër kooku bu ko kenn yedd waaye mu ne bu ci naree continuer boobaa man damay wax ne fa dalika xazu nafsi wa in hiya istahlat al mar'a fala tasum mu ne bu bëggee continuer ci loolu nag ah boobaa man nag dama naan lii nag bakkan am na ci cër ndax bakkan fi nga yaakaaroon ne xaj na fa sax xaj na wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يصم وراعها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسم كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم mu ne li la war mooy bakkan dafa mel ni gone gu ndaw gii di namp li fekk ñu ngi koy joyal rek mi ngi namp rek du mës a fer waaye boo ko feralee mu fer bakkan doomi aadama bi nag dafay yàlla lu ci kaw suuf yàlla dana kan defal lii bakkan mi ne defal lii moo tax léppam forcé la yaa ayyuhan nafsul mutmainna irji'i forcé rek moo ko mën a delloo ci yàlla subhanahu wa taala te forcé boobu bi ci gën a màgg mooy salaatul faatiha bi gaa yi téye irji'i ba mu dem ba taxaw ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dara desatu fi lu dul yàlla xaal boobu nag kenn mënu see yegg lu ne dafa xeex ak bakkan bi moo tax bu sayri mu ne wa in taftimu yanfatimu noo koy faralee nag xoolal li mu bëgg nga aaye ko bul ko méngoo bul ko jiital lu gaa ñi di wax ne dof kenn du ko jiital ndax dof loo ko jiital rek mu yàqu xam nga dof bi dafa nekk ci géej gi nit ñi bëgg a dem ci xew mu ne dafay dem
ñu ne ko dañ la yóbbaale mu ne ko demee dina rey nii ñu ne xëy kii dañ ko bàyyi ci kër gi mu ne ko desee dana taal kër gaa ñi xamatoon li ñuy def ñu toog di xalaat mu tooy ne ñu ne dof li nga ma teg ci digg garab yi ngeen dem seen xam nga bakkante ne boo ko bàyyee ba moytuwul noonu la lay def innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi bakkan saa yu méngoo seen mbir rek mu booma mu aybal seen mbir yëpp wala mu boom la rek nga jógee boobaa looy def waraaxa da ngay sàmmoonte moom foo ko dugal mu nangu rek xamal ne foofu fu neex la ci moom lu bokk àndut ak dëgg nga tourné ko wa in yastahlatil mar'a fala tasum moo tax bàyyi mu ne bu dee nag damaa gis majzub bi mu nekk ci xaal bu kawe boobu xaal bu rafet boobu rafetal ko gaaw jugee ci ngir dox yegg ci mat damay xam ne kii daal sama taalibe la mu ngi boo yegg ci mat dama koy dimbale ci loolu waaye boo gisee mu bugg a toog foofu rek bañ a bàyyi dama naan kii nekkatul lii ay pexe la te nit waroo nekk ak sëriñ bi bëgg a mat ba pare di pexe ci kanam moo tax Baye radiallahu anhu continuer ci même risaala boobu di jàngale ne yàlla ni mu nekkee awalu noonu la nekkee axiru ni mu nekkee zahir noonu la nekkee baatin lu tax nga taxaw ci awal toom bi rek ne doo fa jógee xanaa boo nekkee ci awalu lu mu neex wàcceel ba yegg ci laaxiru wala nekkee ci laaxiru nag dem nga ba delluwaat ci awalu nga fay jaar yëpp di tourné boo amee ñeenti étage kay bu la neexee ngay yéeg boo fanaanee fii ñaari fan demal fee ñetti fan waaye toog ci premier étage nga doo yegg te étage ñeenteel bi moo gën a neex moo gën a kawe loolu dëgg-dëgg jumte wala axiratu xayrun waaw loolu majzub bi taxaw ci xaal bu njëkk bi ci xadamul ula ne du ko passé dara yóbbeewu ko lu dul ne dafa xamul li nekk ci kanamam li neexee ndax ñi dem ba aljana yàlla dugal leen li ñu wax rek mooy yellantu woon na ñi nekk suñu gannaaw ñi xam xaal bi ñu dundee dem nañ ba aljana alxuraan nettali ko ñi ngi wax rek yellantu woon na ñi bàyyi gannaaw ñi xam xaal bi ñuy dund nii ndax ñi yàkkamti dee ci yoon yàlla ngir ñëw ci xaal boobu ñi nga xam ne dem nañ dox ba yegg ci Mawlana Cheikh Ibrahim xam Baay mooy kan xammee ko ràññee ko buñ waxtaanaloon ñi nga xam ne ñu ngi fële taxaw buntu sax dëgg-dëgg danañ dox pour yegg buntu Madina moo tax Mouhamad al Mishri daa ko laaj ci xanaa benn yétawee ne ko waaw ndax yow am nga ñoo xam ne yaa ngi weddi seen xaal mu ne ko nit ñi ci wàllu boobu ñeenti xaaj mu ne ko am na koo xam ne dafay oote te li muy oote amul cëslaay ci sharia amul cëslaay ci xaqiqa kooku moom maa ngi weddi xaalam bu baax a baax waaye noppi daf ma cee doy wa in lam yastati fa bi qalbihi loolu lay doxee foofu te comme moom qalbi yu la noonu rek la ko mën a doxee mu ne ñaareel bi mooy ñi nga xamante ni mooy majzuub yi li ñuy oote dëgg la boo xamante ni kenn mënu koo weddi ci dëgg-dëgg waaye booy doxee làmmiñu sharia mën nga koo weddi mu ne ñooñu de dafa am nu may def ak ñoom mooy dama leen di xool bu ma gisee ne ñi ngi jéem a dox pour évoluer pour dem ci kaw ma kontaan ci ñoom xam ne ñii ñi ngi dox pour yegg ci mat bu dee nag dama leen a gis ñi muuroo malaanu jës bu rek bañ a jugee foofu ngir layee ko def lu leen neex boobaa daal dama naan xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an ñu ngi ci lu baax mooy ne ñu ngi saxal ne daa amul lu yàlla waaye ñu ngi ci lu bon mooy dem nañ ba saxal yàlla ba pare tamit di def loo xamante ni yàlla gërëmu ko dama leen di ñaanal pour ñu jugee ci xaal boobu mu ne ko ñaar ñi des nag mooy ahlul maarifati wa ahlul kamaali ñooñu xam nga kenn du weddi seen xaal mu ne ahlul maarifati bu ma leen weddilee dara day fekk mu nekk ci lu jëm ci wàllu téere yi rek waaye ahlul kamaali moom dégg leen ne alkamaalu lillahi kon loolu doy na ko moom du weddi ci xaal muy dara moo tax xaal boobu ki fa nekk bu xamoon li nekk ci gannaawam nu mu neexee dëgg-dëgg dina jéem a dox ngir passé xaal boobu moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne famziju lbatina bilzahiri wa zahira bilbatina da ngeen góorgóorlu ba seen zahir bi ngeen jaree ko batin seen batin bi ngeen jaree ko zahir te loolu nag nit du koy amee mooy yàlla dimbale la ba may la ñaari xam-xam yi muy xam-xamu sharia ba nga ràññee ci ahkaam yi mu may la xam-xamu xaqiqa ba nga ràññee ci yàlla ni ngi koy seetee ni ngi koy xamee ni ngi koy teewloo sa xol ndax
علم الشريعة كل إمام القشيري وخير الشريعة أمر بالتزام العبودية والحقيقة مشاهدة الربوبية فكل شريعة ليست مؤيدة بالحقيقة فغير مقبولة وكل حقيقة ليست مقيدة بالشريعة فغير محصولة من الشريعة mooy li nga xam ne daf lay digal defal nga def bàyyi nga bàyyi wa aqimu salaata wa aatu zakata laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ci adabiyaat yi ba mu jeex waaye xaqiqa mooy li nga xam ne daf lay may lépp loo gis ci yàlla taxaqaqtu rabbi inda kulli muayyanin wa lastu ara taayina falzam li madhabi loo gis rek nga gis ci yàlla subhanahu wa taala dem ba xam ne dara nekku fi lu dul yàlla وإن لم تجد إلا الإله محركا ولا ساكنا تلقى الجمال بأجمعه ودنا بجسدو أمك لنا ندول يالله أجنة تقوى الخواص باي من أبو فيجي يجنة دق تار يجنة يالله سبحانه وتعالى يالله مين خمنتني dara mënu koo muur nit ñi ndax mbir boo koy muur dafa war a fekk nga ëpp ko te yàlla moo ëpp lu nekk allahu akbaru huwa alzahiru huwa albatinu laysa ka mithlihi shay fa kayfa yuhjabu alhaqu bi shayin wa huwa fawqa kulli shayin wa yaxulu baynaka wa baynahu shayun wa huwa adharu min kulli shayin falam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu fama thamma mawsulun wa ma thamma bainu boo demee ngay dox ci xaal boobu yegg ci mat boobu dem ba xam yàlla subhanahu wa taala yàlla tawfiqal la may la xam-xamu sharia may la xam-xamu xaqiqa mu nekk tawfiq boo xam ne ci yàlla la jógee waaye boobaa nag li la war mooy ngay doxee ñaari tànk di déggee ñaari nopp di gisee ñaari bët di jëfandikoo ñaari loxo di gis yàlla subhanahu wa taala ci lu ne xam ne sa sharia bii boo ko njarut ak xaqiqa dëgg-dëgg du lu nangu xam ne sa xaqiqa bii boo ko nangut ak sharia du lu am ci boppam boobaa nag ngay jaamu yàlla ci sa cëru zahir yi di teewlu yàlla di ko gis ci sa baatin bi chart ngay dund ci di dundee xol bu sell boo xamante ni dafay gis yàlla subhanahu wa taala ci baatin ànd ak jëmm joo xamante ni dafay jaamu yàlla ci zahir ànd ak mat ànd ak tegu ci yoon ànd ak yeew ba nga xam ne sa zahir du not mukk sa baatin du not mukk sa zahir boobaa nga dugg ci kamaal bi bàyyi di wax ne wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqamayni fa hada man saa ndax ñaari mbir yu baax yu ne mat ci mooy nga boole ñaar yëpp te boo desee benn bi dañuy wax ne lu baax la waaye àggu ci gën te yàlla lilladina ahsanu la wax linabluwakum ayyukum ahsanu amalan waxut ayyukum xasuna amaluhu ku rafetal rek baax na waaye ki gën a rafetal la ñuy seet ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim ki gën a rafetal mooy ki nga xam ne sharia mi ngi dox xaqiqa mi ngi dox boobaa yow bàyyi ngay mel lan foo mënti nekk bàyyi nga fay feeñal boobaa yaa ngi dund sharia bi nga xam ne moom lañ taggee bàyyi waaye yaa ngi dund xaqiqa bi nga xamante ni moom lañ ko ñëwee ndax bal hal xaqiqata بل هل حقيقة فهو عين حقيقة والوقف عن كل الحقيقة أليق والوقف صح xam-xamu حقيقة ndax jëmmi حقيقة dëgg mooy مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه moo tax kii xool ko ne ko نعم المدينة هرب الأشرار عنها وفيها سكن الأبرار فيها علوم الشرع والأسرار وما لإبليس بها قرار Madina moo baax Madina moo rafet ñu bon ñi daw nañ ko woon ko gannaaw ndax ñaar moo fa nekk xam-xamu sharia bi mi ngi dox ci jëf yi waaye xam-xamu xaqiqa bi mi ngi dox ci xol yi moo tax Iblis amu fa place fiha rijaalu dawquhum kal xaatim loo ko boobu nag pour mu mat il faut nga mel ni xaatim yi ci lépp ndax xaatim yi sharia bi mbër la ci woon balaa muy nekk mbër ci xaqiqa xaal boobu nag boo ko dundee noonu boobaa yaa ngi dox pour cëru yaa ngi dox pour xam yaa ngi bokk pour mat waaye bu dee xaal bi bu bookaa dundee noonu num la neexee ko bëgg a dundee ni yàlla sàkkoo nga mel bu ko mel noonu boobaa mbir mi du sotti benn borom xam dafa bind mu ne sufiyanke yu bëri dañuy néewal xam-xamu zaahir te fekk ne seen réer moo leen ko yóbbee seen réer moo leen ko yóbbee ndax yàlla musta may wilaayatu ab jaahil yàlla musta may wilaayatu ab jaahil ma teg ci ne Mawlana Cheikh Ibrahim musta royloo nit ñi ab jaahil te bàyyi li mu bind saxal juróomi nit la tànn Seydi Ali Cissé Maam Ibra Fall Maam Serigne Mbaye Serigne Ousmane Ndiaye mu mag mi Cheikh Omar Touré
ñii la wax ne àddina lu mu jaxasoo lu mu lëj waaw moom seen mbay juróom ñii la wax ne lu àddina lëj lu àddina jaxasoo lu cooli bëri ku bëgg a àgg ci siraatal mustaqiim foog nga rek ci lu tax moo ko ndax xam na ne ñii seen zaahir ak seen baatin méngoo na seen xam-xamu sharia ak seen xam-xamu xaqiiqa méngoo na luñ def rek nga gis ci wàññeeku dellu nga xoolaat sa bopp wàññeeku bi ci yow la nekk waaye ñoom liñ def noonu ci mat rek lañ ko teg moo xam balance bi ñu ko munti tegee boo ko munta xam rek mooy ne yow yaa wàññeeku waaye ñoom matal nañ te nit nag qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-maa'i min saqami nit dana wax ne jant bi leeru fekk na wànnentu moo ko sonal wala appaloo sax ñu jox la ndox mu neex vimtoo masalan nga naan ne affaire bi saxu suukar te fekk ne si biiru moo la sonal wa kam aayibin qawlan saxiixan wa afatuhu min alfahmi saxiix ñàkk dégg dafa doy waar da nga gis koy aybal wax bu rafet te wër te fekk na jàngoro ji ci moom la jógee ndax moom moo amul dégg-dégg bu wër majzu boobu nga xam ne toll na ci xaal bu rafet boobu di ko gën a rafetal ba yegg ci àgg ci maarifa ndax jazbu du maarifa bàyyi moo ko wax al jazbu laysa huwa al maarifa wa innama huwa baabul maarifati baat bi ñu ko tuddee loolu rek la fatxu boobu ñu tuddee loolu rek la mi ngi mel ni nga ñëw ci étage bu rafet palais bu rafet ñu ubbil la bunt ne la palais baa ngi nii rek ngay daw naan gis naa palais bi te fekk ne buñ la tegoon ne la nga mellal palais bi munoo mellal palais bi ñeenti keno yu ko taxawal yan la munoo mellal néeg yi niñ ko décoré naka la ndox yi ni muy nandalee naka la lekk yi fay joxe naka la booba boo demee ne gis nga palais bi kenn du la weddi waaye munoo wax ci palais bi fat ko tamit noonu rek la ku bëgg a mën nag góorgóorlu dugg ci palais bi lu ñeetil ba xam palais bi yan moo fay poto yu cosaan yoo xam ne kenn mënu koo dindi yan moo fay poto yi nga xam ne dañ koy sampo ak après ñu teggiwaat ko yan moo fay nangam te ñoo ñooy xaqaay ak taabu yi ak ñi nga xamante ne abdaalu yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci xaal yi tolloog xaal ñooñu moo tax bàyyi ne laqad xaaba majzubun saxa wa tamarrada bu dee côté bii nga ko defee perte na wala mu yuxsini taaati maala an il huda bu dee jëfu taa yi mënoo koo matal boobaa jéem nga wali si yooni njub te moom Mawlana Cheikh Ibrahim yooni njub la indi wax nga ne ku bëgg a gis jubali ci moom lu dëng doo ko mën a gis ndax moom mbiram dafa leer nañ fal amru waadixun fala ishkaala la waxoon mbir mi leer na nañ amul benn lënt fa man raama wala ci beneen bayt mu wax ne ku bëgg a gis iwijaajam mënoo ko gis ndax moom yàlla yaral na ko boppam te moom ci njub boobu mu nekk ci lay yar doomi aadama yi te njub boobu moo ko mayoon nusalli kama kaana nabiyu musalli damay julli comme nu yonent doon julli waaw yow nga ne taalibe Baay doo julli ñaar rek moo am mooy ne yow da ngaa gën a xam Baay wala doy la woo Baay loolu rek la mën a nekk da ngaa gën a xam Baay wala doy la woo Baay ndax boo ko doyloo li mu bëgg su fi àggee ci seen aadaab rek dañuy jàngale ne sa sëriñ xajam sax bu ko amee fonk yi mu fonk na te ndigal yàlla la loo ko war a def Baay mooy nusalli kama kaana nabiyu musalliyan nasuumu kada naqfu sabila sumayda'i wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu naxujju ka xajji lhaashimiyi lmutabbaci dañuy julli na Yonent daan julli sallu kama raaytumuni usalli dañuy oor nam daan oore ngir roy ko te boo xamoon xaqiqatu salaati mooy lan doy na li ci rek sila jokkuwaay bi rek loolu rek doy na ci xaqiqatu siyaam yi mooy lan xaqiqatul xaj yi mooy lan ak lu ne ban feeñuwaay la feeñu ci jëfi doomi aadama yi boobaa dañ ci góorgóorlu bàyyi ma loolu lépp ñu topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobaa yow boo taxawee ne taalibe Baay nga doo julli doo oor doo aj boo ko buggee laay na la def
ndax loo ko munti layalee rek bu ne la sa sëriñ defu ko rek fa nga weddee sa bopp fa nga weddee sa bopp ndax sa sëriñ mooy ki nga xam ne màggal ko mooy nga jëfee ay ndigalam bàyyi ay tere xormatullahi fi ixtiraami shuyuuxi faltakun fi maqaamiha daaru suuxi wa ixtiraamu shuyuuxi min duni shakkin fi itibaaci lmuridi qawla shuyuuxi xorma doomi aadama bi xorma sëriñ bi màgg na ba yegg ci xorma yàlla subhaanahu wa taala ndax ormaal ko ormaal yàlla la ndax yàlla la lay tegtal faltakun fi maqaamiha daaru suuxi maqaama la boo xamante ne war nga faa sax waaye xormaal leen naka la mooy taalibe bi góorgóorlu ko topp seen ndigal bàyyi seen tere te bàyyi nee na walladina yasmacuuna lii laa yura fihim wala yusmacu illa ma yurdi llaha wa rasulahu walladina laa yasmacuuna lii fa laysa bayni wa baynahum shay mu ne ñi nga xam ne ñi ngi dégg samay ndigal di ko def dégg samay tere fexe ba bàyyi ko ay nit lañ yoo xamante ni kenn du gis ci ñoom lu dul lu neex yàlla neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne nga ne sama taalibe nga ba pare defoo samay ndigal bàyyi woo samay tere man sama yoon nekkul ci yow même boo xajee sax ci mën nga bokk moo tax xaal bi mu yarawoon mag ñooñu ma tudd sànq ku fi ñëw rek daf leen di ñee ndax ni ñu jeexee ci yàlla subhanahu wa taala mata tatihim yawman wa tulmin bidaarihim tara al amra min shamsi adh-dhahirati adhara tara fityatan sakra bi dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada dikri azwara boo leen dikkalee waa ci seen kër yi li ma la wax ci ñoom ci mbaax ci bëgg julli ci bëgg oor ci bëgg tudd yàlla di nga ko gis ne mu gën a leer sax jant njolloon ay xale yu ndaw ñu màndi ci tudd yàlla ak ay mag yi nga xamante ne ñu ngi xëccoo ñoom ci tudd yàlla boobu te kenn ku nekk demut bàyyi àq sharia waaye mi ngi dundal sharia bi ni mu dundalee xaqiqa te Baay radiyallahu anhu noonu la daan dundee noonu la daan royee ba nga xam ne ñi daan ñëw di ko seet si sax te jaamu yàlla xawoon leen jafe sax bu ñëwee ba nekk ak Baay jaamu yàlla daf leen mujj yomb ndax Mawlana Cheikh Ibrahim dafa ñëw pour dundal sharia waaye dafa ñëw pour dekkil xaqiqa mu nekk tëndaxi nga xam ne woykati Mauritanie la boo xam ne mus ta gis Baay waaye bëggoon na ko fonk ko woy na ko noonu yëpp gudd nga xam ne mi ngi wax ci biir ne xutbu tijaniyati shahir wa taajuha wa imamuha wa jududuhu tijanuha di rutbati alaliya allati taxatta anha alaarifuna walaw sama irfanuha فبه الشريعة قد تمكن صيتها وبه الحقيقة قد سما بنيانها كلتاهما لولاه أقفر رسمها بين الورى وتدكدكت أركانها موي قطب الطريقة التجاني بسيوبي موي مغنى أورو طريقة التجاني موي إمام بي أي مامم ñooy taaru tariqa bi ñooy ay mbaxana oram mooy borom martaba bu màgg bi nga xamante ni kul moom rek yées nga pour yegg mu noonu ak lu sa maqaama màgg boo taxawee moom kenn du la gisati mu ne fa bii shariatu xatta makana saytuha sharia bu siwee ba ay kenoom jàppandi Mawlana Cheikh Ibrahima waaye xaqiqa tamit ci la ay tabaxam taxawee ay fondement am dëgër ba nga xamante ni kenn mënu koo daane ndax hadamtu alladi qad assasuhu wa innani bi sirrin muxaffa laa yuhaddu binaayi comme neex nga tabax mu daanu waaye Mawlana Cheikh Ibrahim bokkul ci ñi nga xam ne dañuy tabax muy daanu Ahmad Tidiane Ousmane def na ko nusixat bihi ayatuhu laa nasxa yadxuluha baqa albaaqi li gaa yi indi woon Cheikh Ibrahim ñëw na folli ko fal loo xamante ni kenn mënatu koo folli ñun ñaar ñëpp sharia ak xaqiqa bu tax toog Mawlana Cheikh Ibrahim bu doon ay déngëre la ma ne déngëre yooyu danañ mujj gent bu doon ay tabax la ma ne tabax yooyu danañ mujj daanu moo tax kuy oote woo Mawlana Cheikh Ibrahim war ngaa fexe ba sharia ay kenoom bu mu daanoo sa côté waaye xaqiqa tamit ay kenoom bu mu daanoo sa côté ndax loolu boo ko duggee boo ko defee da ngay bokk ci ñi nga xamante ne Baay dafay wax ci ñoom laqad xaaba naudu billahi min alxaybati faman balaga almatluba falyas'a shakiran wa illa fa jazmu ruuxi nahjubu lirrada mu ne ko am càkkutéefam na dox ci kaw sant Yàlla loolu mooy ami bii nga xam ne yeggul ci xam yàlla jaamu yàlla li muy feeñal ak yéene bi mu ci am bokkut ak yow mi xam yàlla sa jaamu yàlla li ngay feeñal kii moom
moom martaba mooy defal mu def bàyyi mu bàyyi rek yow martaba bi nga toll yow aarif bi laa wax de martaba bi nga toll mooy da ngay jaamu yàlla ngir sant rek boobaa da ngay dugg ci xaqiqal muhammadiya afala akunu abdan shakura xam nga yonentu li ko yàlla jagleel lépp mooy yàlla lu muy waral du bàkkaar xanaa kuñ ne la dootoo amati bàkkaar kay kon ñaa nga commencé mooy yàlla xanaa bu doon dégg te loolu du fekk ne du noonu bañ ne la baal nañ la rek mooy ne tey nag yow dañ laa égal ma xam mooy fi mu ne beneen façon nga war a jaamoo yàlla beneen façon nga war a teetee yu bon yi mooy dañ koy def ngir sant yàlla subhanahu wa taala te shukru li muy firi rek mooy faraxul abdi bil mun'imi li ajli nicmatihi xatta yataadda dalika ila aljawaarixi fa takunu fi dawi lmahbub imam Zarruq dafa wax ne sant yàlla mooy nga kontaanee ki la jox xéewal xanaa mooy li ñu bàyyi jàngal ne laa tafraxan bi an'umin un'imta wafrax bi man an'ama in aqalta fa kullu nicmatin tazulu duna man asda falaka baaqi fi kulli zaman bul kontaanee xéewal bi kontaanee ki la jox xéewal bi ndax xéewal bi mun na fee jógee te ko joxee du fi jógee kon sant yàlla mooy kontaanee yàlla boo ko kontaanee nag di nga def lu koy kontaan loo ndax inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahirina inna allaha yuhibbu almuttaqina yooyu yëpp nga xool ne yàlla bëgg na ko rek nga koy def ngir sant yàlla ci xéewal bi mu la mayoon nga xamante ne boo desoon ak sa bopp amaana doo ci masa yegg dem nag ba cër yi nangu lool di ko def moo tax bàyyi mu ne foon balagal matluba ku jot càkkutéefam mooy lan mooy da ngaa ñëw mar bëgg a màndi da ngaa ñëw réer bëgg a xam da ngaa ñëw doyadi bëgg a màgg da ngaa ñëw indaale ay wàññeeku yu bëri te wàññeeku yooyu lenn rek nga ci bëgg mooy mat boo ñëwee ba may la mat boobu nga doon wër li la war mooy jëf yi nga doon def démb ngir yegg ci loolu nga koy defaat waaye ci beneen yéene mooy ci yéene sant xéewal bi nga xamante ne bu taxutoon loolu doo xam naka nga koy sant innaha ni'matu allati kalla qilaami an wasfiha wa midaadi xadla ñëw ba xam yàlla ci loxo bàyyi daf ne xéewal bii nag mooy xéewal bi nga xam ne daxabeet bi gi yëpp ñu doon bind duñ mësa danañ lottu pour sant booba i'malu ala daawuda shukran ci ngay nekk def yu baax yëpp ngir sant yàlla ndax al abdu matlubun bi shay'in huma iqamatu al amri bi zahirin kama fi batini ñaar lañ la sàkku mooy nga saxal ndigal yi ci zahir ni koy saxalee ci batin ndax te loolu jagle yàlla la subhanahu wa taala te bàyyi mu ne fa man balaga al matluba càkkuteef bi mooy mar bi nga maroon ñëw nga xam yàlla te ku yegg ci moom xam nga yàlla moo tax li xadarati cheikhi sirrun ظاهر بادي لأحوذي صحيح الفهم أو بادي am na mbóot bu nekk ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim lu bët la ngir borom xel yi te yàlla borom xel yi lay wax ak lakin akthar annaasi laa yaqilun ñu xam lay wax ak لأحوذي صحيح الفهم أو بادي bu amee dégg-dégg bu da nga ci yegg da nga ko xam moo tax ñoom ñëpp ba ñu ñëw dañ ne dañoo maroon am na borom xam bu mag Taah ak Xasan ay borom xam ne ci Mauritanie wala Alama ba ñëwee ba jàpp ci Baay bu la xamee daf leen a wax ne yéen a ngi door a def njub nag ما كان أصوب رأي التاه والحسن إذ ألقيا لأبي إسحاق بالرسن فليهنأ فهما قد ألهما رشدا وإن عيشا مع الشيخ الخليل هني mu ne maa ngi leen ndokkeel ndax def ngeen li xel mu rafet war a maye mooy sawar mooy ba ngeen ñëwee jébbal seen bopp Mawlana Cheikh Ibrahim bëgg leen kontaan leen ndax am ngeen njub ndax Baay mooy jëm ñu te dund ak Mawlana Cheikh Ibrahim ayshun hani dund la boo xamante ni dund bu teey moo tax boo ñëwee ba gis wàññeeku bi nga amoon nga ñëw mu yóbbu la ci matam nga ni nga ko war a fayee rek mooy nga nekk ci li mu bëgg yi nga xamante ne daf koo tere nga fexe ba bari ko Baay wax na ko
ci benn risaala ne sama fay ci yéen ajri an takunu lillahi billahi min gayri iltifaatin sama fay ci yéen bu ngeen da ngeen maa bëgg a fay mooy ngeen nekkal yàlla subhanahu wa taala nekk ci ay ndigalam bàyyi ay tereem te bu doon gestu xool jëm leneen lu dul yàlla xool jëm ci leneen lu dul yàlla loolu mooy fayam kon may na la lim la may foor na ak yow xoolal ni bëggee nga sante ko nga sante ko noonu moo tax man balagal ma koo fa lees ashakira wa illa moo defut gannaaw loolu jëf yi ngir sant yàlla subhanahu wa taala fa jël bu ruuxi na ju ulil rada yow da ngaa ñëwoon pour jëlee fi njub fi mu ne da nga fay bëgg a jëlee njubati mooy ne da nga fay ñëwoon pour jëlee fi texe fi mu ne da nga fay bëgg a jëlee texe di ko nag mooy nga arrêté sa roxo bi ba nga xamante ni doxatul xuusatul ci maarifa yi xuusatul ci xaqaayiq yi xuusatul ba xuus yooyu dem ba bàyyi jeexital ci jëmmu ji ba jëmmu ji di doxee ndigal di bàyyi tere ruuxa yi di amee ay mëdët yoo xamante ni mi ngi jugee ci pays yàlla bi di ko capté ci anam bi gën a rafet di ko joxee ci dégg-dégg bu gën a rafet te loolu mënoo cee yegg lu dul ne Mawlana Cheikh Ibrahim yoon bi mu la rëddal na le yoon bii mooy yoon bi ci yoon boobu nga teg sa tànk te yoon boobu yoon bu leer la wa nahju sabili waadihun liman ihtada wa qad xaaba man yabghi wijaaji wa yatlub yoon bi nga xam ne mooy yoon bi ma teg jaar fa waadih dafa leer naññi ci kan liman ihtada ku yàlla jubal waqad xaaba man yabghi wijaaji wa yatlub ki perte mooy ku ñëw taxaw pour jéem a gis dëng-dëng ci man moo tax comme dañoo xool dëng-dëng ci baay ba sonn gisuñ ko dañuy profité buñ gisee kuy taalibe lu sax def lu war rek xëy xool taalibe baay ci li lañ nekkee taalibe baay nekkul ci loolu taalibe baay ci teranga lañ nekk ci mbaax lañ nekk ci kawe lañ nekk taalibe baay laa wax ci mbaax lañ nekk ci teranga lañ nekk ci kawe lañ nekk ku leen wax ne yéeféer nga sa ñàkk xam moo la yóbbee loolu ku leen wax ne xamul sa ñàkk xam moo la yóbbee loolu waaye taalibe baay man rek moo nekk ci moom taalibe baay laa wax la te mooy ñi nga xam ne mazaju bayna alxaqiqati wa sharia seen xaqiqa yi sharia lañ ko seen sharia yi xaqiqa lañ ko wa kufrun billahi an qaala abdun muxlisan laa ilaha illa allahu aw an istagfara alilaha yurji minhu gufrana ma janathu yadaahu in yakun laa ya ayuha annaasu kufran falzamu lkufra taxmadu uqbaahu du weddi yàlla nit wax laa ilaha illa allah tudd ko ci peru kurusam waaye wax laa ilaha illa allah te fekk na yegg na ci xaqiqatu laa ilaha illa allah ba xam ne laa ilaha illa allah mooy allahu mooy laa ilaha illa allah te loolu moo dajal mboolem mbir yi nit ñi di wër boobaa allah qul wa dharil wujuda wa ma hawa in kunta mu'tadan buluga kamali boobaa ci ngay dem ba xam ne lii mooy lii lenn lii mooy lépp lii mooy leneen lii mënoo see tàqali dara lii mooy junj lépp te lépp mooy junj lenn boobaa nag ngay wax laa ilaha illa allah ci say baati kurus te fekk ne yaa ngi dund xaqiqatu laa ilaha illa allah di astaghfirullah te fekk na istigfaar ko ngir ay bàkkaar yu ngay daal waaye da ngay istigfaar ngir ne am na benn diggante boo fàddoo gisoo yàlla boo ko toog nga xamante ne amatu naas yi yastaghfiruna ala dunubi wa anta tastaghfiru an ghaybatika an hadrati allaamil ghuyubi yaa ngi julli ci yonent bi du da ngay julli ci yonent bi rek ngir ñi sànni la ay teranga ngir nga gis yoon waaye yaa ngi julli ci yonent bi ngir feeñuwaay bu mag boobu ak ngir yu bëree bëri bëri loolu du weddi yàlla loolu mooy dund gi loolu mooy texe gi loolu mooy mbaax gi te ku koy defee noonu di wax lii ci zahir di ko dund ci baatin di def lii ci zahir di ko def ci baatin kooku mooy dëgg-dëgg taalibe Baay kooku roykaay la ci fu mu mënti nekk kooku kawe lay feeñal ci fu mu mënti nekk moo tax loolu ma ne ñu ko jëlee ci sëriñam ndax sëriñam bu waxee njub la wax bu bindee dindi lënt bu defee def mbaax in qaala sawaaban kulluhu xikamu aw xatta zaala alxitaaf alhamdulillah walmillatu samxatu albayda tariqatuhu walilmu xirfatuhu falhamdulillah رقت طبيعته وراقت خلائقه لذت فكاهته فالحمد لله كل الأنام له من وسع رحمته والدنيته به فالحمد لله للضعف يرحمه والجار يكرمه والعاب يستره فالحمد لله وابن السبيل
ينسيه أحبته بذلا وأوطانه فالحمد لله، والجاهل الأبلد الكسلان ويملأه علما بلا نصب فالحمد لله. إن تخف منهجه تركب على سنن لا دام يصحبها فالحمد لله. jikko yi mën a wax fii ci Mouhamadou Kabir ni nga ko waxee ci Baye jikko yu mel noonu la taalib war a xeeñtu pour yegg ci. boo waxee wax njub lépp boo bindee fexe ba kii ba lënt yi leeree ci sa bind. diine woo benn diine muy diine l'islam bu rafet xam-xam nekk sa liggéey wal ilmu xirfatu fa alhamdulillah nga fexe ba nooy mën a jëflanteeg nit ñëpp. Cheikh Moussa mi ngi doon ñu sànq nga ne sëriñ nga waaye mu ne nit ñi say jaam lañ. Baye wax na ne sëriñ ak taalibe relation bi du relation buur ak gat relation ku xam la mën a xamle ak ku bëgg a xam ku xamut bëgg a xam. relation sëriñ ak taalibe mu ne du relation buur ak gat relation ku xam mën a xamle la ak ku xamut bëgg a xam. boobaa nag yow mii xam nga il faut dafa am noo war a mel. yàlla wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr idha azamta fatawakkal ala Allah. boo xiisoon tar doo gisati benn saxaaba ñu koy dem seeti ndax nit ñi nooy gi moo leen fi indi te al-liinu maa kaana fii shay'in illa zaanahu nooy du nekk ci mbir lu dul ne dana ko rafetal duñ ko dindi ci mbir lu dul ne dana ko ñaawal wa maa nuzi'a min shay'in illa shanahu fa'fu anhu. Yonent bi mooy sëriñ bu mag bi sëriñ si roy leen ci moom fa'fu anhum taalibe bi jum na sa xaq jumte boobu wax ko ci li ko ci war boo paree nga jégal wastaghfir lahum jumte boo xamante ne du jumte xaq waaye jumte la diggante ma boppam mooy ataa bi zambin inna bàkkaar wala lu ko niru nga dem ba xam yedd ko boo paree boo toogee ba sa néeg nga jéggalul ko yàlla. boo nekkee taalibe yi am mbir moo war a dox daayira boo war a def waxtaan boo war a def diw ak diw man de lii laa bëggoon def lu ci seen xalaat wa shaawirhum fil amr. bu dee mbir mi nag dafa ñëwee ci qahr rabbaani fa tawakkal ala Allah xëyal rek def tawakkal ala Allah. moo tax wal ilmu raqqat tabi'atuhu bindareem moo rafet. yow mi oote ne sëriñ nga yow mi oote ne taalibe nga jéem a la yegg ci loolu ndax taalibe kat ñëwut ci sëriñ bi pour des di doon taalibe ba faw dafa ñëw ci sëriñ bi indaale matadi pour mat. kon taalibe bu nekk góorgóorlu bul yem ca matadi nga indi waaye da nga fexe yegg ci mat. moo tax mi ci bi waxoon ne doomi sëriñ si sëriñ lañ buñ melee ni sëriñ si waaye doomi taalibe yi tamit sëriñ lépp nga leen ni sëriñ bi ndax doomi taalibe bu dugg ci kër gi benn roykaay la am mooy sëriñ bi bu dee mel ni sëriñ bi meloon kay dëgg-dëgg mel ne ko di taalibe sëriñ la. moom it dafay jéem a defar ñeneen pour ñu mën a nekk sëriñ mu ne bàyyi mbiram mooy koo xamante ni boo ñëwee ne ko ma fekk ko ci buntu géej gi lu la may jën dafay sumeeku nga sumeeku nga dugg fee mu jàngal nga yow fi ne feykat la waaye nag loo nekk feykat du tax nga yegg ci moom. ma ne sëñ bi dafa jàngal taalibe bi ne ko booy bëree nit boo ne ko du rek mu tànn sëñ bi daan na dëkk taalibe bi daan dëkk bi yëpp sëñ bi desal nga fi ne faaw mu leen jàmbaar ndox sëriñ bi ñëw ne du sëñ bi ne di rek daane ko mbaa mu xam ne sëñ bi tamit am lu mu la jox rek am na ay kele yu mu dencal boo xam waaye bàyyi dencul lépp la joxe li nga xam ne joxewul ko loolu daf koo jagoo lépp la joxe li mu joxewul daf koo jagoo te nag xusuus yi kenn mënu koo may xusuus yi kenn mënu koo may raaxat xalaayiqu laddat fukaahatu mu ne bàyyi dafa ba waxtaanam sax kafam sax dafa neex alhamdulillah kullul anaami lahu min usfi rahmatihi wa dunyatihi bi alhamdulillah. amee na mbëggeel ci nit ñoo xamante ne àddina yëpp buñ xëyoon ñëw ñun ñëpp ku nekk dana la cërale te dana des boo ñëwee lompañ mu yërëm la boo doon soo lompañes boo nekkee dëkkandoo mu rafetal jëm ci yow ba nga xamante ne doo ñeeti kenn boo ñëwee indaale ay mu suturaal ko ba kenn du ko gisati. sëriñ si loolu mooy bàyyi roy leen ci bàyyi fekkee da ngeen oote ne ay sëriñ wabnu sabili yunasihi ahibatahu badran ku doon dox ba doxam bi wàccee ko Madina
dootoo bëgg a ñibbi ndax ñii bàyyi di jëflanteeg yow loolu moom wala xamadul moo ñu ko mën a tey ndax nee na qad kuntu bil amsi لدى اندرى وقبل ذلك بمذرذرى وقبل ذلك بتنيخلف بالغاب حيث أستكف العرى وآخر العهد بهم ضحوة لدى وداعنا حديث جرى أنابذ أنت لنا بالعرى قالت ولم تترك لنا من قرى فقلت إني قاصد كولخا مدينة الشيخ فتاة القرى فابتسمت تفتر عن لؤلؤ رطب فقلت التمر والسكر وجئت بالكيس معي فارغا كي أسرع له به أبجرا ñëw ci bàyyi di ko nettali yoon bi yëpp nettali bu gaaw démb maa ngi woon mu dër-dër parce que démb maa ngi woon nangam démb bii maa ngi woon Ndar waaye ba may jugee sama dëkk ndaw si leen rek la wax ah yaa ngi dem bàyyi ci àll bi koo ñuy bàyyi ma ne ko Medina laa jëm rek ndaw si reetaan ndax xam na ne Medina bu fi ñëwee ki mu fi fekk dana ko may ba lu yàlla xam dara mu ne ko maa ngi dem Medina Cheikh nga xam ne dëkk yi bu doon ay jigéen lañ ndaw si jongu ma ji mooy Medina Cheikh mu ne nag bàyyi nag ñëw naa de waaye kalpe yu amul dara laa indaale te dama bëgg a delluwaat rek bu baax bàyyi aadaam rek lay defal moom alfan wa alfan wa alafan wa yatba'uha min at-tarhib alafan wa alafan dama sa daf lay may ibnu sabili ahibatan badna wa awtaanahu fàtte loola say soppe yi nga amoon démb fàtte loola dëkk yi nga amoon démb ba Madina gënal la dëkk bu dul moom nit yi Madina gënal la nit yi keneen ku ñoom wallahu yaalamu anna alqaatilina bi ilayya min kulli xalqillahi ahbab kenn ci waykat yi moo tane def na ko maa ngi gën ci yàlla ne ñi dëkk Madina ñoo ma gënal ku dëkk feneen fu dul Madina ah ñooy sama soppe tey te kooku daroon jaar rek ibnu sabil la woon te bu ñu ko seetlee dañuy gis xasida bu rafet di jaami Cheikh inda al-fathi abwaabu min axbaari Cheikh ak téere yu bëri mu ne nga ñëw wal jaahilu abladu l-kaslaam yamla'uhu ilman bila nasabin falhamdulillah nga ñëw réer xamoo dara réer gi nga boolekaat ndof boolekaat tayal mu may la xam-xam boo xamante ni coono du ci am ba nga raw ñëpp wal jaahilu abladu l-kaslaam yamla'uhu ilman bila nasabin falhamdulillah loolu mooy loolu Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy suñu sëriñ bu ñu waxee ne mooy suñu sëriñ yow lañ war a roy kon fa man balaga al matluba falyas'a shakiran shukru bi nag noonu la war a doxee xool jëf yi ni mu gën a baaxee nga koy defee noonu yi nga xam ne jëfu safaan la nga xool noo koy teetee ida amartukum bi shay'in wa ida amartukum bi shay'in faatu minhu mastata'tum wa ida nahaytukum an shay'in fajtanibuhu lu ma leen digal góorgóorlu leen ci def ko li nga xam ne teral naa leen ko ngeen góorgóorlu ba ko boobaa ngeen bokk ci ñi nga xamante ni عملوا لله شاكرين عليكم بآداب السلوك هنئتم فلا تحسبوا دهرا بأن تتركوا سدى آداب yi nga xam ne jàng ngeen ko ci béy bi آداب yi nga xam ne mooy aadaabu sóobu jëm ci yàlla taxoo leen wa taxsinu zanni jàngale na ko feneen ne wa taxsinu zanni bil ilahi muhattamun wa fawwid ilayhi al-amra wal takun xaashi'a rafet njortu ci yàlla aadaab yooyu rafet njortu ci yàlla ndax yàlla wax na ne njortu leen lu leen neex ci man rek ndax kenn ni ngeen njortoo rek noonu laa leen ne mayee rafet leen njortu ci jaamu yàlla yi ku nekk boo ko gisee ne ku baax la du la wàññi dara te boo ne diw ku baax la fekk na muy ku baax boobaa nga am ci tiyaaba boo ne diw ku bon la te fekk na muy ku bon doo ci am dara te boo ne diw ku bon la diw ku baax la te fekk na ku bon la tamit doo ci am bàkkaar ndax rafet njortu moo la yóbbee loolu mu ne wa taxsinu zanni bi ilaahi muhattam mënut a ñàkk wa fawwid ilayhi al-amra tafwidul amri mbir yëpp nga jéggal ko nga jébbal ko sa borom di doxee wa fawwidu amri ila allahi booba ak loraange yi luñ bëri bëri dara du yegg si yow ila rabbi xayri alxalqi man yansuru al-abda ufawwidu amri dahra la axtashi didda waaye mu ne ki ma jébbal sama mbir yëpp mooy yàlla subhanahu wa taala mooy jaare naa ci loolu ba nga xamante ne noonu yi ak luñ bëri bëri ragalatuma leen ndax moom xam na ne lim indi force mu am ñu ko noonu ndax kenn mus la ootee lu baax lu dina nit ñi dañ ko noonoo xuqatal ko ba bu demee ba sax ci loolu bañ a bàyyi mu door a yelloo ma xaamam dëgg-dëgg bàyyi dafa benn sukkeeri ne ko noonu yi dañ maa sonal dañ may sosal lu bon lu nekk ñi ngi koy wax tubaab bi ngir tubaab bi faagaagal ma ak lu niru loolu sukkeeri ne ko amma ma ashaa'u anka xusaaduka mimma yurduuna bihi inda alxaakim
فإن التصدر في الأقران يوجب أكثر من ذلك وما أتى أحد بمثل ما أتيت به من الفضل إلا وعودي وراثة محمدية mu ne ko li may jàmbatal nag ne nit ñi dañuy dem ci tubaab bi di la fa sosal ay wax di la fa sosal ay yu ñaaw di la jaxase ak ñoom maa ngi lay wax ne feeñ sa diggantey morom nekk sa biir morom ba pare gën cee feeñ gën cee kawe gën cee màgg danay waral lu gën a bëri loolu sax yow defagul la dara yaani maanaam defagul la dara mu ne ndax kenn musta dikkee ngëneel ci fu mu munti jugee lu dul ne nit ñi noonoo nañ ko xoqatal nañ ko ba nga xam ne dem na ba doyloo yàlla yàlla dimbale ko te mu ne ko loolu wiraasa muhammadiya loolu wiraasa muhammadiya la bu baa nga egg ci tafwidul amri allahi nga aleykum bi aadaabi suluki rafet njortu ci yàlla rafet njortu ci jaamu yàlla yi xam ne mbaax moo nekk ak lu mu kawe kawe minnatullahi la tabaraka wa taala may la bu yàlla teg ci yow du dem doon góorgóorlu pour yegg ci ndax loolu xutta bi nga xutta boobu max du fadl la cër boobu yàlla cërale la qualité boobu yàlla fal la loolu ngëneelu yàlla la bu nga may boo xamante ni dara indi lu la ko lu dul mbaaxam te mbaax moom nag dara mënu koo dindi ci yow donte nit ñi ñaanee leen damay wax ne doomi aadama bu nekk gannaaw mbaaxu yàlla martaba bu mu am dayoo bu mu am tolluwaay bu mu am gannaaw mbaaxu yàlla ay wax may ko comme ay waxi nit mënuñ koo nangu ci moom يا حاسدا فاضلا رب العباد يخص من شاء بالفضل لا تطمع بغير سبص ما خص فاضلنا رب العباد به لو طلت من حسد نحو السماء لو قمص الله أكبر borom ngëneel boo fi gis borom daraja boo fi gis amoo benn cër boo jàmmaarloo moom lu dul hiñaanee ko mu ne wax maa ngi lay wax ne bul xemmem lu dul bi sa wàll ndax yàlla lim jagleel kenn ci borom ngëneel yi woon naa woon ba asamaan ngir hiñaan tamit doo ci mos tus kon nañ xam ne mbir yi ci yàlla la jugee mbir yi yàllaa koy maye yàlla nag bu mayee moom xam na ni ñuy sàmmee li maye inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduna ni yàlla wàccee alquran ba pare di ko wëttulee boom mbaax mu fi wàccee ci tamit noonu la koy wëttulee boom ba nga xamante ne kenn du ci mën dara waaye asbaab yi dina ci am bàyyi ba ma amee maam Ibra Fall am Seydi Ali Cissé am maam Serigne Mbaye am Serigne Ousmane Ndiaye am Cheikh Omar Touré dafa taxaw ne xasantuhum bi xayyi wal qayyum yaxfaduhum ka yujri tuwarum maa leen di aaral maa leen di aaree yaa xayu yaa qayyum ngir li ma bëgg sama bëgg-bëgg ñi dégg ko ndax xam naa ne ñii buñ déggee sama bëgg-bëgg lañ ko mën a tasaare si jaam yi te naka tasaare nañ aleykum bi aadaabi suluki hanitumu te bàyyi wax na ne ku nekk ak moom te sa teggin matut mu ne defaloo ko dara te addubun fi zahirin wa batinin bihi yuraqqa almaru lil mawaqin فالأدب يا ذا السالك فإنه باب لكل سالك dañ taxoo teggin ndax mooy buntu bi nga xamante ni kuy soobu ci yàlla moom lay am da ngeen taxoo teggin ndax mooy yéeguwaay ci barab yu kawe yi su fi yi dañuy wax ne at-tariqu at-tasawufu kulluhu aadaabun wa man faaqaka fi al-adabi faaqaka fi tasawufi yooni su fi lépp ay teggin la teggin yooyu ku la ci raw rek moo la raw ci yooni su fi moo la raw ci yooni sufiyanke moo tax Baye wax na lettre boo xam ne bind na ko ñenn ci mag ñi wax leen ne leen waalamu bi annakum lam tafaalu li shay'an in lam tuqawimu al-i'wijaj alladi bi qulubikum dëng-dëng yi nekk seen xol yi mere naa diw ngir ne ma demee jotaay ba muy nuyoo nuyu bu ñàkk fay leen pourtant jotaay sax du pour nuyoo waaye fu mu ne farata mere naa diw ngir ne dama wàññi sama cër mer naa diw ngir nangam am na xaal boo doon toll diw buy nuyoo sax da ngay jàpp ne yow yaay nuyoo boobaa bu la nuyu doo ci boole sax da ngay jàpp ne yow yaa doon nuyoo rek loolu yëpp ci dëng-dëng xol yi la bokk fal àddina ci kaw alaxira fal yàlla fal nit ñi ci kaw yàlla subhanahu wa taala te loolu lépp ci dëng-dëng xol yi la bàyyi mu ne bu ngeen dëng-dëng yooyu bu ngeen góorgóorlu ba jubal ko maa ngi leen wax ne defalu leen ma dara yàlla buñ bokk si ñuy defalul may dara yàlla nañ ko defal ni mu bëgg ak ni mu ko bëggee mu ne falaa taxsabu daaran bi an tutraku suda mu ne bu leen njortu mukk ne àddina da ngeen fee ñëw ngeen pour ñu bàyyi leen ngeen itam moom def lu leen ne afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun bu leen jàpp ne yàlla dafa bind wa maa xalaqna as-samaa'a wal arda wa maa baynahumaa baatilan bu leen jort ne yàlla dafa bind nit ñi ngir foofu yàlla foofu foolowul
asamaan ak suuf ak ñi nekk seen diggante mooy nit ñi fiy nokki yàlla mu ne bindu leen ci kaw neen loolu ku ko njortu mu ne doo gëmoo yàlla dalika dannu alladina kafaru fa waylu lilladina kafaru min annaar loolu njortu ñu xamut la njortu ñu réere yàlla la njortu ñu wéyti xéewal yàlla la waaye yàlla bindu dara ngir neen wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa li yacbuduni ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yutcimuni inna allaha huwa arrazaqu dul quwati almatin yàlla am na wërsëg soxlawul ku ko may yàlla xam na soxlawul ku ko xamal yàlla mënal na boom soxlawul ku ko mënal dafa bind nit ñi ngir ñi jaamu ko ci zahir waaye egg ci dëgg-dëgg jaamu ko mooy ci dem ba xam ko ba nga xam ne laa ta'lu juhdaka li nayli irfan idan tara ajiba qurbi rahman yadharu min cheyin ala cheyin lada cheyin wa qablahu wa baadu sarmada dem ba nga xam ne loo gis-gis ci yàlla loo gis-gis ci feeñuwaay yàlla yi loo gis-gis ci màggaay yàlla yàlla daf laa bind ngir loolu ànd ak loolu lépp nga fexe ba tàggat jëmmu zahir gi ngir mu am ay jëf yu mu defal yàlla subhanahu wa taala ba nga xam ne buñ àggee ci yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim bima kaanu yamaluuna yawma idin yuwaffihim allahu diinahum alhaq ci li am ay teranga yoo xamante ne defoon nañ ko ngir yàlla loxo bi defoon ay teranga ngir yàlla tànk yi defoon ko bët yi defoon ko nopp yi defoon ko yooyu yëpp ku ci mënta yegg boo ci defal bàyyi dara bàyyi nag mu ne wa yaxsunu taqlilu lkalaami li taqtulu nufuusan bi taqlili lmanaami tasahuda wax lu néew baax na wax lu néew baax na lu dul ne sa wax dafay jëriñ ku sa wax di jëriñ noppi warul la Ibnu Juzay xaaj na wax ci juróomi xaaj bokk na ci ku wax xaraam moo xam ne saa yu waxee rek wax toj saa yu waxee rek lor nit ñi ci làmmiñ kooku moom xaraam moom lañ ko muy wax ki nga xam ne saa yu waxee wax njëriñ kooku dëgg-dëgg heure bu nekk war na di wax Seydil Mishri dafa musa ñëw ci Seydi Ali ne ko damaa bëgg a wàññi wax Seydi Ali ne ko lu tax mu ne damaa gis ne sëñ bi waxatul léegi Seydi Ali ne ko déedéet sëñ bi dafa yar ay nit ba nit ñooñu mën a wax moo tax mu noppi ku yeggagul ci yar ñu mën a wax nag il faut ngay wax te bàyyi wax na ko ci audio ñëpp di dégg bañ ko yónnee ay asatise azhar mu ne maa doon jàngale ba Laxdari bi gën a tuuti maa ko doon jàngale maa ko doon toppale tey nag dem na ba yàlla may ko mag yi ko wonoon mu jàngal leen bañ xam mu def leen ay borom xam-xam samp leen ci dëkk bi ñii mu samp leen ñi jàngale alxuraan waaw bu noppee war na ko ndax teg na fi ñu mën a jàngale mu ne wa yaxsunu taqlilu kalaam wax lu néew baax na mooy rawatina wax bi boo amul njëriñ rawatina wax bi boo ci amul ndigal rawatina wax bi boo ci amul ndigal ndax wala yanbaghi lil waasilina tasadduru qubayla wujudi lidni fa sirru yustaru wa yu'jibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala irfani wal xaalu muxbiru wala xayra fi tabiri fi kulli manhajin wala xayra fi tabiri qad intaqala al asraru min haythu ijabu mu ne yegg ci yàlla lu baax la waaye yegg ci yàlla rek mooy la ndigal pour nga ne dangay waxtaan ci yàlla su bay la wujudi dégg boo demee ba am ndigal na da nga ko waxtaanee noo ko bëggee te ñi nga bëgg ñu dégg rek ñooy dégg ñi nga bëgg ñu xam rek ñoo ciy xam dara mu ne ndax lii mbóot la te mbóot du ko weer mu ne bu doon weer mbóotu yàlla yi wax na béy ci jàmm boo xam ne man saararuhu fa afsha sirra mu'tamidan lam ya'manuhu ala al asrari ma aasha te boo demee ba jàng béy ci bis torbu wa abaduhu fala yaxda bi qurbihim wa abdaluhu makaana al insi ihaasha gaa ñi buñ la yootalee déewante ak yow gannaaw déewante woo nga taylu dem ba weet liñ la wax dootuñ la wóolu yow mbuuti zahir yi rek koo ko waxoon mu nettali ko rek nga dagg sa diggante moom boo ko daggu tamit dootoo ko nettali xoolal mbuuti baatin yi rawatina dootuñ la wóolooti ku ne boo nekkee sa sëriñ war ngaa góorgóorlu ba mu óoluloo ci mbootam yi yu zahir rek yu baatin yi nag mu ne loolu boo ko defee danañ la soril nga bëgg leen a jege te la da nga leen doon xool di leen gis di ñuy wax nga leen di dégg nga ciy bànneexee ngay wéttalikoo loolu danañ la soril ba loolu la soo ko amati yal na yàlla musal si loolu ndax bàyyi mu ne ku bay la wujud di def ni njëkk ndigal boo amee ndigal du taxaw mu ne man Cheikh Ibrahima daf may yéem noppi bu yàgg ndax bu amee tegtal la ci maarifa wal xaalu muxbir xam nga wal xaalu muxbir mooy la mooy muxtaar mi xaalam moo war a wax moom ku mu dox
xaalam moo war a wax man ku mu doon jarul mooy toog ci nit ñi naan man na ma gisee nii gën di gën dem ci jumaa ji jarul ko demal julli ji rek ndax man daama ala cheyin ishtahara bii nit loo sax a def rek siiwee bul soxla nit ñi ne borom xam-xam boo yàggee ci xam-xam nit ñi ñoo koy wax bul soxla ñu ne jullikat nga boo yàggee ci julli nit ñi ñoo koy wax bul soxla ñu ne mayekat nga boo ci yàggee nit ñi ñoo koy wax te loolu lépp ba nga koy def dafa woon pour ñu wax ko waaye loolu ci fay yi la bokk xéewal bu nekk nit war na cee góorgóorlu ba am ci moom jàmm may ci nit ñi jàmm ba pare am ci tamit wéy wu rafet moo tax wal xaalu muxbir sa xaal moo war a wax nit ñi yaay kan looy def looy wax noo koy waxee noo koy defee waaye bu dee yëpp sa làmmiñ nga ko war a waxee boo noppee rek rafet wala fi ñu ne ko oddoo làmmiñ bu noppee rafet bu ñu oddoo làmmiñ kon dégg nga wal xaalu muxbir wala xëy na taabir fii kulli maxtalin fii kulli maxtalin bi maslakin fii kulli maxtalin xëy na taxal asrar min xaysu dër jotaay boo teew rek wane ne lii waxul woon man maa ko ñemee wax man maa am fit maa xam loolu boo koy def doo ci mus a jëlee yiw loolu yiw nekku ci bàyyi mu ne wa yaxsunu taqlilul kalaam néewal wax boobu dama leen koo def ngir la li taqtulu nufuusan mu ne li taqtulu nufuusan bi taqlil manaam ngir ngeen rey bakkan yi ci néewal nelaw néewal nelaw nag du loo xam ne mun naa cee wax ndax man damaa mun a nelaw lu ci mun ci xew daal nañ wàññi nelaw yi xam ne nelaw bu bëri indilul borom dara nelaw yu bëri indilul borom dara wala boo mënta ñàkk nelaw yu bëri nga def ni man booy nelaw nga yéene ne maa ngi jéem a nelaw ngir am doole bu ma jaamoo yàlla bu ma yeewoo bu baax nga am ci tiyaaba tuuti nga xamante ne du nekk pertement waaye sëriñ bi nga xam ne nga mel ni sëriñ bi boobu nga xam ne Imam Al-Ghazali moom lay mel ci Ihya Ulumuddin yuxabbiru ni bawaabu bi annaka naimu wa annaka yastayqad aydan fa naimu kooku boo ko jébalee sa bopp sàmm sa bëkk néeg bi saa yi ma ñëwee mu ne ma sëñ baa ngi nelaw boo eewoo tamit mu ne ma yaa ngi nelaw ku mel noonu boo ko jébalee sa bopp sàmm yal na yàlla dimbale yàlla xool jëm fi ñu ci yërmande ba tu ngërmande bal yàlla dimbale ñu dëgg ndimbal def ñu ay dëgg taalibe Baay def ñi nga xam ne dañoo aju ci Mawlana Cheikh Ibrahim xool ko moom kese bëgg ko moom kese te bëgg Baay moom kese mooy bëgg Cheikh Tidiane mooy bëgg yonent bi mooy bëgg yàlla subhanahu wa taala doyloo ko moom kese waxi keneen ku dul Baay ak lu mu rafet yàlla na rafet waxi Baay rek di sax di rafet ci ñun yàlla na waxi Baay rek di sax di nekk loo xamante ne moom la ñuy roy li Baay jàngale ni mu ko jàngalee lim bëgg ni mu ko bëggee lim oote ni mu bëggee ñi melal ko yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ne noonu lañ mel ñun ñëpp taalibe Baay yëpp fu ñu munti nekk ci àddina ci biir Sénégal ci biti Sénégal ci dëkk yëpp yal na yàlla dimbale leen yàlla xool jëm ci ñoom bëtu yërmande bëtu ngërmande yàlla bu ay futuhaat ak am daal yu jugee ci Baay dog jëm ci ñoom yàlla bu mu dog ci ñoom yàlla nay dox jëm ci ñoom heure bu nekk nilhum wa zidhum بقدر صدق كل مريد وبقدر شوق ملكهم الديار والأموال ونجهم وأعطهم أنفالا أقم وجوههم لدينك القويم ومد فيهم بفضلك الجسيم نلهم وزدهم بقدر صدق كل مريد وبقدر شوق إني أريد منك بل وتعلم إني أريد بعد بل وترحم لك ومنك ثم فيك كل ما طلبته وأنت تهدي الحكم رجوت أنني رجعت منك بكل ما سألته إليك حسن خواتم الأولى وآلنا وأعطنا ما فات الأولين آمن يجيب دعوة المضطر فتكشفا ما مسنا من ضر مصليا على النبي المصطفى وآله مسلما مشرفا وتقضي إلهي ما أتاك مطالبا من العبد إبراهيم وليأته الجلب وترزقه التكوين يا خير سيد ويذهب عني الهم والشك والعيب بجاه رسول الله والصحب جملة فنفس كروبي نفس الكرب نفسا بجاه رسول الله والصحب جملة فنفس كروبي نفس الكرب نفسا ساق إلينا القادر المريد القاهر القهار ما نريد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Masya Allah, ngeen toog rek di jox sëriñ